xuliqa min maa'in daafiq la yàlla wax mooy ndox buy jóge ci diggi góor waaye cosaan bi ci ban la yii la yàlla alquran wax léegi fan la alquran waxee leeru Muhammad lañu sàkk xoolal ahlul bidaa fu ñu àgg bàyyi ay aaya yu leer ci alquran dem jëlee xadis bu wóor indi leen ci alquran fan la yàlla waxee ci leeru Muhammad lañu sàkk ngeen gis aaya yi bàyyi ko fa mais comme que weddi docteur da leen a neex rek ragaloo leen yàlla yéen ragaloo la yàlla boo leen gisoo sax suñu wax dëgg doo leen taxaw ne wax na dëgg yéen sallallahu alayhi wasallam mu ne awwalu maa xalaqa allahu alqalam lu yàlla jëkk a sàkk mooy xalima bi la waxul ci leeram lañ ko bind pourquoi ngeen war ko wax pourquoi ngeen war ko wax te borom xam-xam yi nee nañ xadis bu ñëwee ab xadis bu ñëwee xadis bi wuuteeg sarixul quran wuuteeg aaya alquran yu leer yi wuuteeg xadis yi ko gën a wër xadis boobu dañ koy dàq moo tax xadis bii ngeen ne lu yàlla njëkk a sàkk mooy leeru Muhammad te ci leeru Muhammad la ñu sàkk xadiisul mawdu demee ñoo xamante ni laa yaarifuuna kuahum min buahim naan dañuy weddi borom xam-xam daan dañuy wax ci xam-xam xaar leen bis penc bismillah barke borom Touba léegi marocain mer na lool ndax dajj giñ dajj sëriñam ci ndax ci leeru yonent bi lañ ñu bind wala déet te xadis bi di bu wér péng ñu mu wutalaal senet bi léegi mat na bi la ñuy jéem a xool naan dafa wuuteeg texte alxuraan ak yeneen xadis loolu dinañ ci ñëw mais balaa booba dafa sànni aw xeer nee na buñ demee ba ñi nga xam ne mënuñoo liir xamuñ dara naan dañuy dingat ay borom xam-xam àdduna tukki na yow loolu sa bopp nga ko war a tàmbale wala ci docteur Lo sax maa ngi nii ci taqdisul asxaas volume 1 page 447 ay borom xam-xam yu ñëpp reconnaître seen xam-xam dañuy wax ba pare mu ne loolu waxi jaahil la imam Shahraani yi ngi nii kenn la ci ñoom Abdou Aziz Dabakh kenn la ci ñoom si Ahmad Tidiane Chérif wax ba pare mu ne waa haasi fatwa jaahil bilaa ray bi te amul leen luñ ciy sikki sàkk ñun ci tànkam rek lañ aw war ma jëm joxoon nit ñi rek lañ koy jox waaw ndax gis nañ ni mu doon def kilifa diine yi di leen saagaak wax ju ñaaw ju ne mu wax ko ci téeréem bi kon loolu warulaa metti ndax ci moom lañ koy jàngee léegi bu ñëwee ci xadis bi yow yaa ngi jéem a sikkal al juz'ul mafxuut naan lan moo tax ñu ñàkkoon ko da ngaa waroon wax kay lan moo tax mu daanoo ci baabun fii masxil uznayni te boo demee ca juz bi ñëpp yoroon mu ngi tàmbalee numéro 11 lan moo tax ñu toftalante il faut nga nekk nit bàyyi leen bu leen dara arrangé wul rek ngeen koy jéem a diaboliser léegi xadis bi ci boppam moo wax ne maam aadama ci suuf lañ ko bindi loolu kenn sikk sàkk wu ci wuute wut ak alxuraan mais dañ ne leeru yonent bi mooy cosaanu lépp lu am te boo demee ci xadis boobu ci musannaf maa ngi ciy dellu nii gis nga boo demee page 70 xadis numéro 18 xadis bi ci boppam wax na ne maam aadama ci suuf lañ ko bindi loolu kenn sikk sàkk wu ci gis nga summa xalaqallaahu aadama minal ardi xanaa lii leer na fa rakaba fiihi nuura après mu dugal ci leer gi yéen ci boppam yéen a xamutul fa ngeen di jaar maanaam xadis bi wuute wut ak xulaqal insaana min tiinin wala xulaqal insaana xuliqa min maa'in daafiqin aw kamaa qaala Allaahu loolu wuute wut dégg nga li ñuy wax mooy cosaan gi leer ga la ci lañ wind lépp xadis bi kenn mënu koo jam wuute wut ak alxuraan wuute wut ak xadis yeneen yi te yow yaa ngi dem ci musnad imaam Ahmad naan alxalam lañ njëkk a bind ak yooyu waxuñ loolu de lan mooy cosaanu mbindeef yi mooy leeru yonent bi biñ paree nag yi am yëpp te loola la amee alxalam ak yeneen ya ca des waaw te loolu mënoo ko weddi yeneen xadis yow maanaam yow yaa ngi naan lan moo tax ñu bàyyi fi xadis bi nekk ci imaam Ahmad yow lan moo tax nga bàyyi fi xadis bi nekk ci imaam Ahmad numéro 17163 ñu jëlee ci Irbaad ibnu Saariya as-Sulami xaala mu ne samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu inni indallahi fi ummil kitaabi la xaatimu nabiina wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi wa sa unabbiukum bi ta'wili dhalika da'watu abi ibrahima wa bisharatu isa xawmahu wa ru'ya ummi allati ra'at annahu xaraja minha nuurun adaa'at lahu qusura ash-shaami wa kadhalika tara ummahatu nabiina salawatullahi alayhim yonent bi nee na biñ koy def xaatimu nabiina maam aadama ma ngi ca ban ba ñu koy sàmbale yéen da ngeen di jaawale leer gi ak yaram wi matière bi nga xam ne ci suuf lañ ko bindi léegi alastu bi rabbikum ñi doon wax balaa ñooñu ban lañ leen bind ñu ne ngeen fenn rek fekk xadis bi dafa ñëw dajji tas seen yaakaar ba pare dëggal mag ñi liñ doon wax mënu leen koo dindi yow yaa ngi fi nekk nag di xasaate yow xamoo dara dèjà yow da ngay fenal ay kilifa diine nee nga ñu ragaluñ yàlla yow li nga doon tuxal ci xumaar yi mu koy saaga ay Cheikh Ahmed Tidiane Chérif da nga xam ne xumaar yi saaga na ay saxaaba lan foofu ana ragal yàlla gi li nga fenal Cheikh Ibrahima Niass ne dafa wax ne Ibrahima Salim dane daa dugg àjjana parce que dafa njaaloo ak ku ab tijaan loolu nga naan xaw ma dañ koy fekk ci ay zumm suxaaf xaw ma yéen téere yoo xam ne nii kenn xamut fu téere yi am ci àdduna loolu an sa ragal yàlla génneel téere yooyu wala nga génne ko ci sirul akbar yaa fi gën a mën a kàcc ak di yóbbu nit ñi Maroc bu ñu waxee nga naan da ngay jéem a joxe ay leçon de morale koo koy jox bu dee daal da ngaa am xam-xam gars yi xamuñ dara yaa ngi ci internet bi ñoo ngi ci internet bi
ñëwal dëggal sa bopp nga génn sa panel ñu génn suñ panel ñu tëgg débat ñu xool ndax li ngay wax mooy dëgg wala ñun li ñuy wax mooy dëgg wala ñun ndax dañuy tuxal ay neen wala yow yaay tuxal ay neen wala njox ñun xadis yi buñ ko taxriijee wér na ci borom xam-xam yi wala wérut ci borom xam-xam yi lii mooy xam-xam waaye du caagéenu buñ dalee ci kaw docteur nga génn di jooy te yow saa su ne yaa ngi dal ci ñoo xam ne nii duñ ay moroomi docteur du ci zaahir du ci baatin te yow ci dal yëpp ay kàcc la di firi ay xawma kaaba gaa nga Tuuba ak ay fen yoo xam ne nii yaa koy financé boobu kon maa ngi koy daanelee foofu xadis bii ci musannaf kenn mënu koo laal dafa wér ci sanat wér ci matn ba pare dëppoog alxuraan dëppoog lépp wuute wut jërëjëfe borom Tuuba